Thierno Sanoussi le marabout des défis un marabout bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Guinée jaar Gambie ak ci Sénégal borom listixaar bu leer baa ngi ni moom Thierno Sanoussi yor na listixaar boo xam ne jooni la koy defal mu doon listixaar bu leer nañ bu lay wax sa démb wax la sa tey wax la fi nga jëm itam nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk yow mi am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy moo xam ngay góor wala ngay jigéen yow mi bëgg sëy ñëwal nga seet si ko boo bëggee voyager wala nga am ay papier yu leer te baax ñëwal nga dem seeti ji Thierno Sanoussi am nañu kànnaar bu yéeme te doy waar ma ne la sungufu ubbeeku yi nag boo koy laal di yëg ni laal nga sunguf am nañu bague mystique yu doy waar am nañu bépp xeetu mystique boo xam ne yittewoo ngeen ko maanaam daal lu ngeen yittewoo ak bépp jàngoro bu ngeen fa indi moo xam muy hémorroïde ndoxum siti wala sax impuissance sexuelle su ngeen dawsee ci Thierno Sanoussi le marabout des défis mu daal leen ciy dimbali gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak moom 77 378 66 66 77 378 66 66 ak Thierno Sanoussi le marabout des défis léppay baax. waaw maa Khady. maa def. ça va bien. yaa ngi si jàmm. ça va bien. ça va bien. naka famille bi. ça va ñu ngi si jàmm. gëj naa laa gis. gis nañ gisee kay. ça va bien. ça va bien. ça va alhamdulilah. Nafi damaa ñëwoon fii pour ñu waxtaan. parce que boobu ba tey maa ngi yow gisante wuñu. dëgg la. te xam nga man xaw ma fenn kër gi rek laa xam. dëgg la. te yow ak Seynabou moom dangeen maa bëgg. dëgg la. te boole wu ne nag daraa ki wax. dëgg la. ba tax na nag sama bàyyi bi ma bàyyi ci biir kër gi. metti na ma torop. dëgg la. te bu ma sañoon. ma waxtaan ak mère bi pour mu ñëwaat. ah maa Khady loolu dina xaw a compliqué de d'abord man dama la mere woon torop parce que maa Khady bi nga ñëwee ci kër gi xooluma ni yaa ma mag wala maa la mag mais dama la considéré comme Seynabou Mbaye considéré comme Rose Mbaye mais lu mën a xew ci àddina yëre tilim ci biir kër gi lañ koy fóotee te jànq ci biir kër doonatul jànq ca famille bala danga def ñaari erreur benn osé mooy man maay moom li nga ko jot a wax lépp mi ngi sama biir nopp bi pour lan. damaa juum rek Nafi. ah waaw mais am na loo xam du juum maa Khady danga war a xool osé comme man ni nga may xoolee parce que gisoo fi kenn xarit osé rek nga fi gis loolu mën nañ la ko pardonner parce que ba léegi ni sama yaay yëgu ko mais la fait que sa bàjjen jiital la nag am audace yu ñëw jàkkaarloog sama yaay ne daf koy menacer non sa bàjjen nag moom wax dëgg yàlla amul autorisation bi muy ñëw de parce que damaa xam ne bi muy waxee sama yaay man ma fekkoon dootu ko defati ci àddinaam am na loo xam ne ça ne se fait pas te c'est trop tard ndax jël nañ jànq ba pare mayaa xale bu yaru moroomu Rose yi mi ngi fi di liggéey. ay Nafi ba mu def noonu man kër gi xis naa ba miin ba pare bàyyi bi ma bàyyi neexuma. mais du ñun sa bàjjen moo la dàqulu du ñun de ñun dàqulu wuñ la sa bàjjen moo ne sama yaay na la fay lim la yoreel nga dem. léegi bàyyi rek mu ñëwaat Nafi même sama salaire boo koy xaaj sax bëgg naa billaay damaa xis ba miin ba pare. waaw baax na léegi sama yaay bu ñëwee dinaa waxtaan ak moom xool nu ma ko convaincre man pour fay la doonul problème parce que wax dëgg yàlla ku baax nga ku sawar nga mais moo tax gaaw a waat baaxul waaye gaaw a waxit baaxul ndax bu xasee ba génn rek c'est fini te boo xasee ba waat mënatoo weddi ne leen def attention ci loolu voilà bu sama yaay ñëwee dinaa xool nu ma ko convaincre ba ñëwaat ci kër gi. d'accord incha allah baax na waaw incha allah ñibbi dégg d'accord incha allah nuyu ma seen waa. merci beaucoup dégg nekk ci kër gi duwul di dajale di nettali dañu dàq leen ngeen ñëw di meles ci ku mel ni xar mu am doom
Boy Junior naka la gaañ dem dab lan la looy fas kanam gi nii ah sa rapi daa ñëwati booy booy lu xew lan la ok comme tey da ngaa dikkale même ja même kër caga yi ngay dugg booy yow looy wax nii waxu ñaaw yi lu ko fi indi mais yow Habib affaire doomaraam yi nga def mooy lan yow nga bàyyi ba kër gi góor yëpp dem liggéey jigéen ñi kasa nekk ci biir kër gi nga dugg ci kër gi di ko ruube may wax ngay traité caga Rose booy du Rose moo ñu jaxase man ak yow nag waaye li ngay def la ci jaxase bi kon lan la wax du ñaaw ji nga fi indi yëpp lu ko fi jaar booy tamit mais li nga def loolu la ma wax oui ma Rose yi mu nekkee sa rakk noonu la nekkee sama rakk ni nga amee droit jubanti ko noonu la amee droit jubanti ko man tamit yow Rose bu nekkoon sa rakk di nga ko traité caga man mi bokk ak Rose nday ak baay du ma xool ci moom bët bu ñaaw rawatina ma ka kay wax rawatina moomu caga bi nga yëkkati jëmale ko ci moom booy boobu dama meroon rek xam nga Rose ak ay affaire am rek booy boobu dama meroon xam nga ne man meluma noonu loolu sama jikko dégg nga kan dem si kaw waxtaan gis nga lii am naa ci keesa trop nag mais kan dem ci kaw waxtaan maa ngi koy bu dinañ jubóo boo duggee ci biir kër gi ba yëg ci kaw sama néew yaa ngi dégg booy yaa ngi exagéré de booy yàlla ni du may ma jaar maa ngi dem après naa la woo sa appel soxla ma ko sa gis ko sa mais léegi baax na jërëjëf waaye loolu def Gambie yàgg nga fa de nu may def ba du ma yàgg Junior Gambie gaa moom neex na lool waaye gis nga maa takk samay bagage ba pare jënd marchandise yëpp féeri ba paan lu kenn mosta gis nag biir Gambie yéeme na de gis nga ko nii lu kenn mosta gis mais comme que ñibbi la si jàmm rek waaw alhamdulilah macha allah alhamdulilah mais ana bagage yi bagage yaa nga magasin bi gis nga nag indi naa bazin riche jasner borode nag yii xeetu borode ma wàccee li ma ci métti kay mooy li tabaski bi passé borode perxe yeeg yooyu nga xam ne ni mu xewee ci jaay laa fa mu ne nii ñoom Aminta Siis Binet Gueye ñoom Lisa ñëpp a ngi xaar laay leen laa exposé bagage incha allah rabbi léegi kañ ñu daal di koy exposé incha allah Junior waxtaan bi yëpp neex na waaye Junior yow man ni nga mel léegi laa xamul pour lan la Junior tàngoor bi nga jël foo ko teg Junior na fi mi tàngoon sax léegi sedd na guy ni man mii sa tàngooru papa bi yëpp nga jël ko Junior loolu pour lan la te na fi mayee tàngoon ah yow naka ngay fekkee Rose ak xaritam bi ñu naan bébé xaw ma nan ah bébé Kiné yow ñu yox nga koy jëlal paaka ba dégg naa papam ñëw na fi mbay wax na ma ko yow loolu lan moo la ci xiir yaay juum rek te doon na lu ma rëccu nag bu démb doon tey wallaahi du ma ko defaat man de damaa jaaxle man nga fekk leen ñuy tox mais nga yedd leen mii dóor ay jël paaka ah léegi moom papam bébé Kiné papam bu ñu yóbboon police lan ngay wax maa ngi toog dootul amati incha allah loolu moom bu mu amati de du amati ci loolu moom ñaaw na torop sax bu mu amati daal baax rawatina li mu xewee ci sa ginnaaw waaw loolu moom neexuma de mais boobu tey maa ngi laajte Seynabou ñu ne ma yaa ko yónni te gisaguma ko Seynabou fan yi xam nga sa tante Bijou Gueye madame Kabongo sa tante bi dëkkee na le booru foire ba na la ca kaw moom daal moo xawoon a feebar jamono yee ma wax Seynabou na fa dem bu ko jàppalee ba pare daal dem jàngi loolu de moo tax sa tante sax nee na ma mu ngi tane ba xam naa fin de semaine Seynabou dina ñëw alhamdulilah xam nga moom dafa wéet comme moom borom këram dong fa nekk monsieur Kabongo te li muy voyagé daa bari lii dong tax Seynabou toog fa di ko wéetali mais dina ñibbi si incha allah fin de semaine xanaa dalaa wéetal wéetal na ma torop ngi tane yàlla baax na yow man këram mu ñàkk fayda laa la woon ba nga may fenal di nga soo yoree say duul na ma ko téyel dégg nga balaa yam ak yow nag Rose gis nga xale bu ndaw bu ñu waroon a yar ñun ñii màgg ci suñuy loxo bu dee yaa am fitu fenal ñu ruube ñu ñun mag ñi am capable dugg ci bitig bi di jënd sa bopp cigarette ba tax ñuy plainte sa mag ba nar ko cee tëj ñun ay mag ñu am matu duulal la loolu la moo si sa yoon loolu sa yoon nekku si dama laa ne soo yoree say duul nga téyel ma ko loolu laa la Rose ça suffit waa
Rose xam nga lu ma lay xamal duma sa morom yaa may dégg soo ma dépassé fii laa lay ñuus dara duma ci fekk te kër gi xoolal yow dangay régler par A ou par B sinon naa la def lu am ci kër gi. yow kan ngay saaga man wala danga maa fàtte. yow laay waxal te gis nga Rose xam nga lan laa bëgg nga xam na fi mbay mii bandiwul de gis nga tàngoor gi ci moom yëpp ci mën la ko jëlee temps booy ku ko mësaan a tooñ fekk naa la fa nga toog ñuus la te dërëm duma ci fekk est-ce que yaa may dégg man doomu séeréer pire laa au fi nga am kaa waree xam nga kam fan kam boobu nga xon c'est quoi ces manières te na fi mbay nag da ngeen koy may jàmm par A ou par B sonal ngeen kii waay yéen location Nafi dépasse Nafi lu ne ngeen teg ko impoli que tu es te xam nga lu ma bëgg nga xam une dernière fois sama liberté ci kër gi danga ma koy may yaay ki may jàmmal ci kër gi yow liñ la may dafa nday ëpp yaa ngi dégg réew ba dof sama gàllaat na la léegi tàppati sax dañuy fekk si kër gi. Rose loo wax. dara danga ne ba xam yaa ngi si jàmm rek. yow foo dëkk sax nga wax. déggoo ma de doomu séeréer pire ngay waxal gisoo benn séeréer bu tàppat Medina gii laa juddoo màggee Grand Yoff. daluma si. dara yëpp fépp na ñeme ma ko wax muy saaga si gàll.